اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب. Asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen site préféré tey nag jotaay bi ni ngeen ko gisee ñu ñëw seet si benn kilifa diine moo tax mu demee nii alors dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen bu ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi incha allah Imam Konté maa ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah soxna Rose maa ngi lay nuyu di nuyu équipe bu Dakar Buzz bi nga àndal yëpp di nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi seetaan seeni émission particulièrement émission bi nga bëgg a am ak man tey ji maa ngi sawar lool ci di la accueillir fii ci Point E. alors ñun ñoo lay jaajëfal bu baax imam ci dalal bi ñu dalal malgré emploi du temps bu chargé bi ñu fas yéene waxtaanee benn sujet boo xamante ni jamono bi suscité na polémique bu bëri sur la toile sénégalaise muy la mendicité à travers benn tweet boo defoon am ay kàddu yoo ci yëkkati woon déjà bi ñu dooree ki nga xamante ni mooy monsieur Tall di sëriñ boo xamante ni mu ngi yor ay ndongo daara donc coow li bëri woon trop ci sëriñ yi nga xamante ni dañu yor ay taalibe donc imam déjà propos yi nga yëkkati mën nañ ci àdduwaat tuuti ñëwaat ci. waaw gis nga affaire mendicité yalwaanu xale yi ci mbedd mi moo xam ay xale yoo xam ni dañu ne ci daara lañ nekk wala ay xale yoo xam ni sax kenn xamul fan lañ nekk dañ leen fekk ci mbedd mi parce que loolu yëpp am na ci alaa kulli xaal man du ma teqale xale bu nekk ci daara ak xale bu nekkul ci daara man xale bu nekk ci mbedd mi laa gis pour man bépp xale bu nekk ci mbedd mi rek dañ koo bàyyi boppam dañ koo sàggane lu nekk mën na ko cee fekk te loolu gisuma fenn fu ñu ko mën a layalee ci lislaam moo tax bi ma gisaatee fan yi actualité boobu surtout ma gis ñenn ki sëriñu daara yi ànd ceeg xadar ñu commencé wax état bi day xeex daara yi day xeex lislaam nañu wàcce kaamil noonu daara yi ak li ci aju yëpp ci laa ne naa jëlaat sama xalima bindaat parce que sujet bi yàgg naa ci bind ñi may topp xam nañ ni depuis ba ma nekk imam université mendicité bi maa ngi ko tuddee woon honte nationale kooku ça fait plus de 20 ans. li tax nga tuddee ko honte nationale. mais parce que gàcce la ci réew mi ci askan bi parce que boo jëlee tey charte réew mi constitution bi li mu wax mooy bépp tuut tànk dañ ko war a taxawu yar ko dimbali ko waajal ko jàppale ko jàngal ko bu feebaree ñu faj ko mu am dëkkuwaay bu yiw et cetera et cetera kon loolu gàcce la ci état bi ay millions doomu aadama ay tuut tànk même bu ñu doon ay mag sax bu ñu leen doon seetaan ci mbedd mi jaaduwul waxatuma la ay tuut tànk kon loolu gàcce la ci état Sénégal rawatina état buy wax ne état de droit la boo xam ne ku nekk àqam ak yelleefam dañ ko koy jox état buy wax ne état émergence lay doxal état boo xam ne day joxe ay leçons naan Sénégal dëkk bu yiw la dëkk bu baax la dëkku teraanga la balaa ngay teral jàmbur nga teral sa njaboot ak sa askan et cetera kon loolu moo tax ba pare may sénégalais comme ñëpp di dund mais bis bu nekk taalibe yi romb fii sama buntu kër fii bis bu nekk ma dajeek ñoom fii wax ak ñoom et cetera donc xam naa bu baax li ñuy dund ak ni ñu mel ma nettali benn anecdote rek fan yi nii rek benn taalibe dafa ñëw fekk ay ñi nekk ci suuf fi di seetaan télévision benn match mooy foog naa match ligue xaw ma lan yooyu yu xomb yooyu mu ñëw taxaw seetaan ba mu yàgg mu ñëw dóor ci télé bi ñu commencé ko yuuxu ma ne leen yëfu xale la def daal ku ci nekk ci yéen tey jii boo toogoon sa salon di seetaan sa doom dem ba dóor télé bi doo ko wax dara da ngay jàpp ne xale la kii itam xale la rek li mu dem ba nekk ci mbedd bi moo tax nangootu leen ko xoolee bëtu yërmande ak bëtu xale fi mu nekk yi da ngeen ko jàppee rek benn saay-saay bu ñëw bëgg a yàq mais ñoom dañu mujj reconnaître ñu ne maa imaam wax nga ju dëgg de lii daal baaxul ma ne leen loolu la chaque jour man ma gis xale boo xam ni yaram baa ngi fett moom ay bouton ni ñu koy waxatee encore ci wolof ay góom dégg nga am ay pëtëntaan yaram bi weex tàll boo ko xoolee nga xam ni toog na ay fan sanguwul def tànku neen nga gis ko bu sedd jotee fajar yow miy mag da ngay tegale nga gis xale bu ndaw am na kuy romb fii soo am fekkee am na 4 ans dana ma jaaxal xale bu ndaw la nii tànku neen lay def ndax seddaay muy lox-loxi di wàññi xaalis di compter ñaata lañu war a yóbbu ak loo xam ne ñoom seen bopp dañ koy dencal seen bopp dañ koy jox boutiquier bi wala ñu yónnee ko xaw ma seen parents mais système bi dafa war a jóge Sénégal kenn mënu ko layal ci l'islam yenn sëriñu daara yi nga xam ni ñu ngi layal système bu mel nii pour man dañu amul information bi wala dañu xamul dëgg-dëgg ni mu demee mais pour man ñeneen ñoo làqatu ci ginnaaw li ma tuddee économie inhumaine n'est-ce pas des enfants di jaay ay xale
di wut alal ci ñoom te loolu jaaduwul war nañ ko jëlee ci réew mi. defe naa sujet bu sensible la comme ni nga ko waxee rek imam ndax mbirum taalibe yàgg nañ cee wax ku nekk yéen ci yàbbi ci aussi wante bu ñu xoolee état wu Sénégal yàggoon na mbëbët ni dina jëlee xale yi ci mbedd bi boobax léegi nag gisaguñu résultat bu concret mais gis nañ ni bi Covid bi ñëwee def nañ ci ay jéego mu mel ni état kon dafa ragal mbir mi wala daf ci am lu laxasu si ginnaaw wala ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor xale yi muy ustaas yi ak borom daara yi ñoom ci boppam des fois état sax bu bëggee jug jëlee xale yi ci mbedd bi dañuy taxaw di jàmbaaloo état loolu tamit noo ko gisee. waaw loolu mooy jafe-jafe bi c'est-à-dire que état bi am nañ ci responsabilité sëriñu daara yi am nañ ci responsabilité parents yi am nañ ci responsabilité mais tamit réew mi yëpp parti politique yi société civile mais lii problème mu ñëpp la. te jaaxal na ma d'ailleurs parti politique doo leen dégg ñu wax société civile bi am nañ loo xam ne tey jii yu ndaw Oryx ay mala lañ mais dañ leen war a teral man mi bind naa ci wax ne Oryx yooyu ñu ne woon dañoo faatu xaw ma ban ministre moo leen bëgg a yóbbu ci vergem xaw ma mais ñëpp dañ cee coow parti politique yi wax ci société civile wax ci léegi nag ça m'étonne que ay nit ay xale yu góor tout tànk ñu leen di bàyyi ci mbedd yi ñenn si ñoom gis nga lakk bu métti boobu Médina ñu lakkoon bien sûr on va me répondre toujours benn sëriñ daara dina ma wax ne loolu day dal ñëpp mën nga dem ci stade ba fële stade bi daanu ñu dee et cetera d'accord mais ba tey conditions yi bokkul ak ba tey itam ñun lu baax la ñuy wut duñu comparer dans le macabre kon nag léegi ku ci nekk lii su amee fii ba tey ku nekk rek am na responsabilité boo xam ni jëlagoo ko wala jëloo ko ni nga ko war a jëlee loolu moo tax situation bi di perdurer léegi nag ku ci nekk ak sa responsabilité parent bi nga xam ni mi ngi jël doomam joxe ko ci turu dafay jàng alquran ba pare jàpp ne nag raxasu na ci ay yaxam dong laa la laaj doo jox dara sëriñu daara bi di nga toog ay at doo fa dem xale bi sax day traumatisé parce que dina toog ay at du gis papaam du gis yaayam léeg-léeg sax dañ koy woo rek ni ko sa papa gaañu na wala sa yaay gaañu na est-ce que loolu jaadu na les parents les parents yi léeg-léeg nga gis xale boo xam ni mi ngi jógee étranger la jógee wala mu jógee fu sori ci Sénégal ñu indi ko fii Dakar dina toog ay at du gis papaam du gis yaayam ndax l'islam wax ci turu dafay jàng alxuraan ci utum xam-xam. déedéet loolu kay mukallaf la ñu xam kooku mooy laxasu boo waxee mukallaf bu demoon ba nekk mag loolu moo tax bu njëkk bi nga gis koo xam ni balaa mu doon am daara wala di jàngale et cetera day dem ba am presque 50 ans wala lu ëpp parce que bu demee ba nekk mukallaf si lay sañal laxasu maanaam dem ci ay dëkk dem ci ay borom xam jàng buy ñëwaat bopp bi day weextaal mag lay doon mais xale tout tànk nii ñu koy jëlee région ba région. dëkk ba dëkk am na ñoo xam ne Guinée Bissau la ñuy jóge nit jóge Kolda jóge Fuuta xale bu am 5 ans ñu wàcc ko fii ci plateau fii Tivaouane Peulh dugal ko ci ay car mu wàcc fajar Tivaouane Peulh ñëw fii Dakar nekk ci feuille di yalwaan ba timis kooku fan lay jàngee alquran mais duñu waxante dëgg xale boobu ban sëriñu daara moo war a défendre xale boobu ban sëriñu daara moo mën a jàngal xale boobu ba mu mokkal alquran ci condition yooyu kon ñooñu di def trafic parallèle boobu sëriñ daara yi dañ leen war a kon dénoncer ne ñun du daara bii lañ bëgg heureusement d'ailleurs j'ai entendu ce matin ci RFM imam Adama Seck nga xam ne mooy secrétaire la fédération des maîtres coraniques moom nee na effectivement ñoom ils sont pas d'accord ak filière boobu xale yi nekk ci mbedd mi tout le temps ñoom li ñu waxoon mooy au moins xale bi mën na yalwaan ndékki ñëwaat jàng yalwaan añ ñëwaat yalwaan reer loolu sax quelque part bu njëkk ba dans la tradition dans les zones rurales pauvres ak yu mel noonu lañ doon def mais loolu ça n'a rien à voir ak léegi xale yi ngay gis ci mbedd mi fii ils sont là de 8h à 19h couvre-feu bi moo tax nga leen di gis léegi timis dootoo leen gis mais sinon man point E fii bu ñuy julligee am na xale yoo xam ci buntu jàkk ji laa leen di fekk. am na ñu jàpp ni aussi état dafa waroon subventionner daara yi bu ko defee xale yi mën a toog jàng mais quoi qu'on puisse dire comme ni nga ko waxee léegi rek gis nañ ay dëkk yoo xamante ni dañ fa yóbbu ay tout tànk ñuy jàng alxuraan di gëstu xam-xam te duñu leen gis ci mbedd bi fu mel ni Njaasaan doo gis taalibe yi ci mbedd bi mais borom kër gu ne heure añ wala heure reer da ngay tibb bool daal di koy yóbbu ci daara bi bu ko defee xale yi mën ciy xewal. par exemple voilà lu tax duñu jël modèle bu mel noonu kooku déjà c'est le modèle privé xam nga ko déjà nit ñi impliqué wu nañu Sénégalais yi bëgg nañ alxuraan am nañ yërmande bëgg nañ di joxe te yàlla tax loolu moom xéewal la dañ ci war a sant yàlla bu baax a baax ndax am na ay dëkk yoo xam ne ñoo ñu ëpp alal téeméeri yoon te nit ñi duñu dimbalante et cetera mais. kon loolu am na benn modèle privé xam nga loolu du état bi c'est un modèle privé mais modèle mel noonu dañ ko war a dooleel gën ko rafetal gën ko dëgëral pour ñi bëgg a jàng alxuraan xam ne seen doom mën na jàng ki nga xam ni amul ay moyens ñu dimbali ko ci anam boobu mais ki nga xam ni am na moyen dafa war a joxe
moom ci boppam warul wax ne damay joxe sama doom ci daara dana am ñu koy jox mu añ mu reer mu ndékki loolu fan la am ci lislaam nga jur sa doom ñeneen di ko jox lu tax ñeneen di ko jox yow koy xanaa da ngay dem ba tële te boo demee ba tële dañu waroon am sax benn liste wala dara luy wane ni parents yi ñoom tële nañu bu ko defee ñu gën leen dimbali extra ñi nga xam ne tële wuñ ñu joxe li ñu war a joxe parce que seen doom bu nekkoon seen loxo bu yeewoo dañ koy jox mu ndékki mu añ mu reer lu tax soo ko joxee sëriñ daara bi rek daal na léegi na débrouiller foofu na ko ay jinne jox mu lekk mu reer mu naan tegul fenn kon modèle boobu nga wax c'est un bon modèle déjà mais ak yeneen modèle boo demee tey xel comme fi nga wax boo demee Tivaouane boo demee Fass Touré ak feneen Koki mais ay milliers d'enfants ñu ngi foofu di jàng alxuraan mokkal ko nekk ay borom xam-xam dem continuer seen jàng dans les pays arabes wala nekk ay commerçants et cetera te yelwaanuñu kon il faut dissocier affaire u yelwaan bi nga xam ne ñeen ñi dañu jàpp ne dafa lëkkaloo ak daara wax naa leen ko nee naa leen affaire gàttañ xale jatan ko yeew ko jéng ko ak affaire u yelwaan ça n'a rien à voir ak daara ñaara ko tax a jóg yar xale ak jàngal ko léegi nag xale bu demoon ba të ci lañ noonu seet nan la ñuy def ñu ne ñi nga xam ni dañoo teggale ko seen sago wala dañuy gaañ nit ñi yu mel noonu dañ leen doon jéng ci la sëriñ daara yi ne kon ñu essayé loolu mais inventé wuñ ko du daara moo indi loolu daara daf koo jëfandikoo bu ñu demee nag ba jamono indi yeneen jëfandikukaay yu am solo yu baax mais daara da koy nangu islam loolu moo tax islam di répondre à tous les défis de tous les temps kon nag du question modèle bi fi nekkoon il y a 2 siècles ci daara nga ne moom ngay continuer ba pare ville yi ni ñu changé àll ba na meloon ak tey dëkku taax yi ni mu mel ak danger yi am léegi les prédateurs sexuels fees ci mbedd mi temps yii gis nga Louga benn genre tubaab xam na ñëw dajale ay xale yu bëri yóbbu leen ci benn auberge di leen foye parce que rek daf leen di jox ñu lekk ak naan loolu yëpp lan moo ko permettre parce que dañoo abandonné xale yi ñun ñëpp ñu ngi bàkkaar ci loolu xale bu ñu laal ci mbedd mi ñun ñëpp am nañ bàkkaar boo tax j'ai parlé de péché communautaire ñu ngi ci bàkkaar ñun ñëpp parce que ku nekk suñun yaa ngi seetaan xale yi ba lu nekk di leen dal ci mbedd yi du xale moo war a dundal ay mag du xale yi ñoo war a financer daara yi xale alquran du wax ak moom alquran day wax ak ñi war a toppatoo xale kon ñi wax naan waaw yalwaan am na ci alquran tàllal loxo am na ci alquran dëgg la ku tële mais xale moom dañuy wuti dimbali ko mais xale duñ ko wax demal wuti nga ñëw jox ay mag wala nga wuti leen sa bopp lekk naan parce que da ngay jàng alquran jaaduwul kon nag léegi état bi na reprendre la question retrait ni ñu koy defee nii am na ci côté bu baax am na ci côté bu baaxul parce que côté bu baax mooy xale bu nekk ci mbedd mi moom du place am dañ ko war a jàpp yóbbu mais peut-être ni ñuy defee anam ni ñu koy yóbboo ak tamit yóbbu ko mu ñëwaat yóbbu ko ci benn centre tamit amul suivi loolu yëpp tamit ay problème la yoo xam ne état bi war na xoolaat approche bi. on ni la fait ñu cité yenn point yooyu noonu nga xamante ni ñenn ci jàngalekatu alxuraan yi dañuy profito di enrichir ak yenn parents yi nga xamante ni dañuy daw seen responsabilité jël xale yi rek daal di leen di joxe noonu. livrer leen à leur sort dañuy gis tamit beneen partie boo xamante ni muy société civile bi nga xamante ni ñoom dañu jàpp ni bu ñu génnee du ñu gis ku ñu sarax mu jëlee taalibe yi ci mbedd bi. balaa may ñëw ci loolu gis nga toujours ñu éviter rek amalgame bi xam nga suñu nee sëriñu daara yi enrichiru ci taalibe yi foofu laay wax ne déjà day am amalgame toujours en général de façon générale vrai sëriñu daara yi. du ñu enrichiru ci taalibe yi loolu il faut que ça soit clair les vrais sëriñu daara boo demee tey jii ci àll ba ci daara yu mag yi nga dem foofu tamit kokki fi ma lay wax ak yooyu njaasaan boobu ngay wax c'est rare nga fekk fa sëriñ boo xam ni am na R+2 wala am otoom nangam en général seeni sabadoor la ñuy am nekk imam ci jàkka ja daanaka bu leen dimbalul ci seen njaboot sax ñoom seen bopp dinañ sonn kon en général ñoom du ñu enrichiru amuñu dara lu ñuy demander xale yi dañ leen di jàngal donc nit ñee leen di dimbali nii waa dëkk ba ñoo leen di dimbali ak koo xam ni mosoon nañ ko jàngal mu dem ba am alal ñoo leen jàppale kon ñooñu vraiment c'est pas ce cas-là ñii enrichiru ñooñu dañuy mbubboo daara parce que xam nañu Sénégal yi dañu sensible ci daara fu la neex nga dem fii ci Dakar xool ay barak ay kër yu eggul ñooñu tam ils sont responsables mooy li ñu doon wax les responsables partagés pourquoi mairie yi ak chef de quartier yi di bàyyi ay nit ñu installé wu ci ay barak ak ay kër yu eggul ku leen jox boobu autorisation ñu toog fa dajale ay xale yoo xam ni kenn xamul fa nañ leen jëlee nga xam ni xale yi suñu faatoo wala ñu feebar sax mënoo xam kuy papaam ak nu ñu koy toppee loolu ci boppam est-ce que jaadu na donc tout le monde est responsable ci lu mel noonu man mës naa dégg Khalifa Sall le maire mu doon waxtaan yi defoon nañ ay enquête pour seet xale yi yelwaan mu ne dañ leen di topp bàyyi almadi ba xaw ma fan ci corniche bi gis ci ay barak nangam naan ma ne ko ay après ban suite la ci joxe après da ngay décrire situation bi noonu après ñëwaat sa mairie toog doo dem xool baraag yooyu am nañu leen moom kër yu jeexul yooyu am nañu leen moom kon pourquoi ñuy bàyyi xale yi ñu installé wu foofu donc yooyu yëpp daf ci am. léegi nag société civile bi nga xamante ne waaw dañuy kaas ni amuñu ku ñu sarax.
dañoo xamul l'islam rek dañoo xamul l'islam comme ñoom benn xamuñu l'islam ñaar amuñu yërmande képp kuy wax loolu bàyyi sa doom yow mu génn ci mbedd yi ñeneen sarax ko fekkee sarax barke bi rek la. waxtaan naa te benn nit benn jour mooy wax lu mel noonu waaw xale yi barke bi nekk sarax leen ma ne ko bàyyi sa doom yow mu génn ci mbedd mi keneen sarax kon yow daal doomu jàmbur daal ngay sarax loolu mooy barke bi loolu égoïsme boobu xoolal ma lii rek donc mi ngi noonu loolu tegul fenn ñàkk yërmande la boole ci doomu jàmbur nga ne na nekk en haillon soo la yëri xotteeku du sangu yaram bi am ay picc mu nekk ci mbedd mi nga naan waaw kooku il faut que loolu am pour ma mën koo sarax xale yi waruñu dem fenn di saraxu mag ñi ñoo leen war a yor à commencer par le parent ku nekk doom bi nga jur borom bi dina la ko laaj yowmal qiyaama nan nga ko taxawee woon léegi nag boo demee ba mu ëpp la doole loolu nag la famille élargie la communauté locale le quartier la mairie am na ay aide ak aide yi am ci mosquée yeeg quartier beeg comité bi ni ma ko waxee communauté bi ba ci état bi politique publique yi nu ñuy dimbalee xale mais benn xale warta nekk koo xam ne dañ koy bàyyi boppam ci mbedd yi amaa nag léegi saraxe joxe te yàlla tax société civile boobu am na si ñoo xam ni c'est pour des raisons mystiques la ñuy sarax xale yi saraxu lañu ndax yàlla tax parce que suukar bu weex nga leen di jox ak benn daggitu mburu ak yooyu alors que xale bi li mu soxla dëgg du loolu xale bi li mu soxla mooy comme alxuraan lay jàng nañ ko dimbali mu mën a nekk dans des conditions pour jàng alxuraan mais xale bi kenn waru ko maintenir ci mbedd mi naan xiif na léegi nañ ko jox mu lekk ci mbedd mi mais doomu xale fii muy lekk mburu ci mbedd mi fii yàbbi ko et cetera loolu rafet na ah loolu rafetul nit la dafa war a toog fu yiw lekk correctement raxas ay loxoom ba mu set wecc bu paree am mouchoir am fomp ko et cetera ñu xam ne sénégalais ay nit lañ sénégalais yi man je commence à me poser des questions ban façon nit lañu quoi parce que aussi nite bokk na nga xool nit ki ni muy traité njabootam bu ndaw ah donc sénégalais côté boobu ndaare lañ ci àdduna bi boo demee ci dëkk yi ba mu des quelques pays xanaa ay quelques pays Amérique latine xam ne dañuy rey xale yi ci mbedd yeeg nangam nangam mais bu dul loolu ndaare lañ ñun ci réew yu bëri même par rapport ak les pays musulmans ñun dañoo gën a musulman kenn pays musulman yu mag yi seen doom yi ci mbedd mi la ñuy jàngi alxuraan tey jii imam bi jiite Màkka dama xool yenn condition la jàngi alxuraan tere na ko nekk érudit jiite nekk mufti xale yi jàng alxuraan fii yëpp nekk ci mbedd yi ñu ci bëri après lu ñuy def lang car rapide des fois sax léegi sax dañuy sàcc dañuy dugg ci kër yi sàcc ñu jàppaleen et cetera waaw man mosquée point E nii ay xale dañ fay nekk nii ñu ñëw julli si timis ñu toog ci buntu bi duñ julli ci koo xam ne dañuy daara xanaa kooku moo waroon njëkk moo waroon demain imam la waroon doon du julli ci buntu bi la ñuy taxaw di fo ñenn ñi ñu ngi defee caca ci piscine olympique bi dañuy yéeg ci kaw pour def caca fu ñuy defee caca feneen dañuy dugg ci kër yi fii lii jaadu na donc société civile boobu ñooñu di wax loolu ñooñu xamuñu seen l'islam amuñu yërmande ñenn ñi dañ koy def par charlatan ñoo leen wax la grève des mbattu la grève des mbattu am na Sow Sall ministre boobu xaw ma bi ñu ko nee mu dem sarax ñi gaana xaw ma lan ak lan ba mu demee ñooñu bañ mu toog di jooy ci mbedd mi ak yamu indi woon yëpp xam nga kon demuloon ngir yàlla tax pour promotion conseil des ministres moo doon waaj a jot maa ngi fàttaliku liir naa ko bu yàgg mu dem defuloon ko pour yàlla tax ñi bëgg a dimbali dëgg xale yi nañ ko def dans un cadre organisé ñooñu nekk société civile ay cadre lañ jàng nañ et cetera ku nekk je me dis déjà ku nekk par proximité fi nga xam ni foofu nga gën a jege nga gën a waxtaan ak par exemple sëriñu daara boobu déjà ba identifier vrai sëriñu daara la ba ñu xam kan la ban këru diine la jàngee et cetera xam ni kii am na niveau jàngale ñu seet kii nan la ñuy organiser woo en relation d'ailleurs avec la mosquée imaam yi ci nekk ci mosquée war nañ xam waa ji xam niveau ñu organiser wu ñooñu ñu ne léegi kii ne lañ koy dimbale def seen i chèque et cetera mais du ay ñetti suukar yu weex ak ay xaw ma nanga noonu keroog gis naa benn soxna fii ci kanamu Auchan bi fii bi Covid bi doog commencé tàng-tàng xam naa dafa tiit ñu wax ko noonu mu wàcc mu woo benn taalibe jël ñaari suukar teg ko ci loxo taalibe bi boxam loxo taalibe bi bës ko am lu mu ñaan doog di ma ne xool lii xam nga kii saraxewul sarax jar na lii yëpp kii dafa am lu ñu ko wax doomu jàmbur bi muy def lii man sonoon sama doom ma tere ko yëpp c'est choquant tous les jours tu peux faire une liste de milliards de choses qui sont indécentes indignes de la façon dont on traite les enfants c'est de la maltraitance c'est de l'exploitation il faut condamner ça il faut éradiquer ça et il faut trouver la bonne approche. nan nga gisee entêtement ñenn ñi ba tey ñu jàkkoor ni xale yi nekk ci mbedd bi amul problème. man déglu naa imam Adama Seck un gars que j'estime beaucoup ce matin mooy secrétaire général fédération des maîtres coraniques muy waxtaan ak Babacar Fall ci l'invité du jour mais moom li mu wax c'est très clair te man gis naa ni am naa fa ay avancées yu am sax parce que am na ay sëriñ daara yoo xam ne léegi fekk si nañ position te bu njëkk ba am na sëriñ daara yoo xam ne ñoom dañu jàppoon ne
yalwaan moom kenn mënu ko teqaleeg daara mais léegi bu ma dégloo Adama Seck ak ñeneen mais dañu wax ne non problème mu moyen la kon loolu c'est une avancée importante que l'État doit capitaliser. léegi xam nga bu fekkee dañu ne ñaar yooyu ñoo ànd sur le plan mystique ak sama gars yi ñoom xam nga rek dañuy ragal affaire bi temps yi du gis ngeen ay nag nekkoon fii Dakar pendant combien d'années gisoo leen dañu leen doon gis. nag yooyu fii anañu léegi am na ko fi dee ba ñu leen dàqee et cetera. ñaan sur le plan mystique il paraît que nag yi sarax la ku leen laal nangam bi ma gisee jeune commandant boobu foofu mu ne nañ ma jox ordre bi ñu ko joxee ñu jël nag yëpp yóbbu gis nga nag yi Dakar fii Sénégal yi alors donc suñ ko jaxasee ak mystique rek gars yi dootuñu ñeme affaire bi mais ce qui est clair mooy que léegi la plupart des sëriñu daara surtout ñu nekk ci fédération bi qui est un grand interlocuteur de l'État parce que ils sont reconnus par tous les foyers religieux ba pare ils sont dans toutes les régions les plus grandes associations de daara ñu ngi ci biir fédération des maîtres coraniques mais c'est une base de travail mais ñoom fi mu nekk ni ñoom waxuñu ne foog xale yi yalwaan dañu ne problème mu moyen la mais voilà une base de travail kon maintenant l'État doit définir les mécanismes pour trouver une solution te bokk na ci mécanisme mooy lan mooy déjà daara privé yi réglé nañ seen problème xam nga mooy lan mooy daara yi nga xam ne déjà soit comme bi nga wax Ndiassane waa kër gi da leen di jàppale ndeyu daara ni mu amee ndeyu daara noonu la war a amee nijaayu daara par exemple xale yu góor yi war nañu am ay nijaay yoo xam ne ñoo leen di topp par exemple adolescence bu jotee ak mi na am na yoo xam ne góor moo koy régler xale yu góor yi pas ay jigéen li ñu mën def mooy may leen ñu sangoog jox leen ndox lekk naan te dañ ciy def lu am solo sax jigéen ñi ci wàllu boobu mais loolu côté privé léegi nag daara yi nga xam ni dañu néew doole. ils ont pas les moyens. état bi recensé leen clairement ak tam même des daara publiques état bi mën na mettre en place des daara publiques comme l'école publique. def des daara publiques nga xam ni kon. parent bi day indi doomam mu inscrire pour jàng alxuraan ñu defal ko benn curriculum et cetera léegi nag bu nekkee ci école publique boobu ba pare nekk koo xam ni mënul jël en charge doomam te justifié na ko parce que il est à la retraite mën nañ ko jox bourse familiale et cetera donc il y a les mécanismes qui sont là et maintenant c'est très heureux que maintenant beaucoup de sëriñ daara surtout la fédération disent que non ñun waxuñu ne fokk yalwaan am mais dañu jàpp ne dafa am ay sëriñu daara yoo xam ne dañu amul moyen ñu jox leen ay xale kon léegi état bi na fichier tous ces parents là un par un ak tous les sëriñ daara ak tous les daara d'ailleurs loi boobu loolu la war a def statut du daara statut du sëriñ daara ak les conditions yi xare war a nekkee ci daara bu ko defee offre privée bi nekk fii ñii dem internat pour yóbbu seen doom xayr ñii nekk ci quartier bi fële ci benn dëkk yóbbu seen doom te di ko toppatoo xayr daara publique bi mu jeex offre yëpp ñu présenté ko xale yi génn ci mbedd mi seen place du ci mbedd mi sëñ Abdou Aziz wax na ko sëñ Saliou da doon gis xale ci mbedd mi jooy yenn saa salaam nee na Madina bépp xale bu ngeen fii gis muy dox ci mbedd mi nekk jirim may nijaayam indi leen ma ko mu jël ci trésor public lu ñuy wax al baytul maal le trésor public ne toppatoo leen xale bi di ko parrainer xale yi di jox nit ñi xale yi musul nangu benn xale ci mbedd mi te laajtewul kii ana baayam ana ndeyam ñu wax ko ci lu leer. Imam Kanté lañ dalaloon tey ñëw a am ak waxtaan ak moom waxtaan bu am solo ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy nekkinu xale yi ci mbedd bi tout tànk yooyu nga xamante ni dañ leen di faral di gën a woowee taalibe ñu ngi lay jaajëfal bu baax Imam di la bàyyi nga joxe sa mot de la fin. maa leen jaajëfal bu baax waa équipe Dakar Buzz di kontaan lool ci thème yi ngeen di soulever parce que li am na solo lool parce que ñun suñu wax lañ am ak suñu bind. yéen su ngeen ko relayé wul tamit askan bi du ci jot. ñaan yàlla ba vidéo bi nii ñëpp jot ci Sénégal yëpp te xam ne lii ñuy wax ni lu ñu ñor la te li ñuy wax ni fi ñu ko teg fu leer la ci xam-xam ci l'islam ak ni ñuy dundee ak société bi ak xale yi wax dëgg yàlla daal sama mébét mooy que ñu gën ko waxtaanee ci yar ak teggin ci dal ku nekk jël sa responsabilité pour que phénomène bi c'est pas une fatalité c'est pas insurmontable bu ñu taxawee ni ñu war a taxawee xale yi jàng alquran na mu waree te du ànd ak toroxtànge bi nga xam ne fi mu nekk nii mooy le phénomène de la mendicité infantile yal na yàlla def tawfiq maa ngi nuyu yéen ñëpp. cant ak ngërëm yelloo ngeen ko yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan à travers Dakar Buzz TV di remercier équipe technique bi ma àndal Mouhamed ak Amadou di leen jox dig daje très bientôt sur Dakar Buzz merci. Allahumma salli ala Muhammadin